asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy siiw ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru nag comme ni ngeen ko xamee ñu si daal professeur Ousmane Ndiaye nuyu borom Boga bio di praticien nekk fële ca Kër Massar professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay fay. ñu ngi lay itam baalu àq ci tabaski. waaw ñu ngi lay baal yow di baalu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp. di leen jéggal bu baax a baax di baalu ñëpp àq di leen baal ci tabaski gi ñuy génn. amiin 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 ñu ngi tam ñu ngi koy def. ñu ngi baal ñu ngi suivre ñëpp parce que kuy wax tam ñu lay déglu. léeg-léeg nga dérapé waaw te wax dafa jafe wala ñu ngi baalu ñëpp àq. di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu tabaski. amiin may ñu fekk ko déwén. te fii ba déwén yàlla na dàq. diggante ren ba daaw. amiin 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 yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te yàlla def ci réew mi jàmm. voilà président Macky Sall ñu koy féliciter ci décision bi mu jël. di ñaan yàlla na ko président bu ko ëpp compétence gën koo baax gën koo mën a liggéey remplacer. ki koy remplacer daal yal na fi liggéey luy tax sax ñu xaw a fàtte Macky Sall. amiin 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 yàlla yomb na ko yàlla na ko yomb amiin amiin ci barke yonent bi. salaamaaleykum. tey nag professeur dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sexualité comme ni ñu ko waxee woon fan yee si ginnaaw. parce que dafa nekk loo xamante ni yitteel na nit ñi ba pare nit ñi dese nañ koo xam ndax li ci laxasul mu bari. tabu yeeg kersa gi ñàkk xam gi et cetera et cetera. léegi tey dañu bëggoon di def waxtaan boo xam ne xëy na au moins même mu doon benn nit sax dina ko ci jariñ ci dundam sexuellement bu mu xam nan la koy gérer. sax baax na muy maanaam si première partie bi li njëkk ñëw mooy. nit ki nga xamante ni maanaam xelam nekk na ci denc soxna. wala nit ki nga xam ne xelam nekk na ci am borom kër muy jigéen. maanaam nan lañ war a commencer wala boog lan lañ war a xam ci wàllum sexualité bala ñoo dugg ci mariage. loolu daal mooy première question. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi dellu di la ziara di ziare mbokku internet yëpp comme ni ñu ko waxee woon sax di leen baaluwaat ak ci tabaski. di ñaan yàlla nangul ñu sunuy jaamu yàlla yëpp ñu teewee ko ay déwéni déwén. at mu ñëw rek dàq ma ca des. waaw comme ni nga ko waxee rek maanaam sexualité dafa nekk loo xam ne dafa xaw a naqaree jàngale ci suñu réew. te pourtant maanaam charia l'islam daf koy jàngale. mais nag kersa dañuy yóbbu ci lu bëri. doo ko mën a wax ndax am na fu ñu lay qualifié wala demee noonu fekk nit ki ba lay dugg ci mariage. dafa am loo xam ne noonu la war a mel wala jikko yoo xam ne noonu la war a làmboo. su ko defee mariage bi bu ñëwee au moins dina mën a yàgg. moo tax Pape nit ki ba lay dugg ci mariage. dafa am nu mu war a mel. wala boog ay conseil wala ay jikko yoo xam ni war na ko mën a préparer wu avant muy dugg ci mariage bi. léegi bokk na ci loolu Pape exemple nit ki day commencer par boppam ci boppam. c'est-à-dire nit ki da ngay commencer ci sa bopp. c'est-à-dire mooy gëm sa bopp. am conviction. maanaam am dignité ci sa bopp. c'est-à-dire loolu boo ko manqué rek. dina jouer ci sexualité. ci deuxième partie bi dinañ ko gën a développer mu leer. Inch'Allah. donc nit ki li muy njëkk a def. mooy commencer ci boppam parce que boo commencé wul sa bopp keneen koo bëgg a ànd denc ko. comme soxna. wala keneen koo bëgg mu nekk sa borom kër. bu fekkee yow commencé woo sa bopp rek. respect bi nga jox sa bopp rek déjà doo ko jox moom. donc da ngay respecter sa bopp yow ba pare. mel ni nga war a mel préparer sa bopp yow ba pare. keneen ki nga xamante ni tey moom nga bëgg mu nekk sa borom kër. wala bu dee góor ki nga bëgg mu nekk sa soxna. moom bi nga xool lan nañ ko préparer moom ndax am na préparation boobu. su ko defee ñaari préparation yi soo àndee rek. sëy bi bis bu ñëwee mën na nekk sëy boo xamante ni sëy bu baax la. parce que ci charia dañ lay wax ne exemple soo amee jiwu bu baax. jiwu bu baax. waaw am suuf su baax. waaw soo ko jiyee rek mën ngaa récolter bu baax. bien sûr. mais boo amee jiwu bu baax nag te suuf sa nga ko def baaxul. ngay perte sa jiw ba muy tuur. donc moo tax da ngay soxna dañ koy tànn. mais tamit jëkkër dañ koy tànn. donc léegi nag tànn boobu daanaka moo xaw a manqué ci jamono ji. donc su ko defee nag boobaa nag foofu nag ngay préparer. jëm ci yenn doom nga war a am. fekk xam nga donc li yonent bi waxoon. dañ ko indilee benn xale bu am 7 ans exemple. pour mu yar ko mu leen kii yar wees na ci moom. waa ji dem indi ba mu amaat 5 ans waa ji indi ko amaat doom mu am 5 ans mu indi ko ni ko yaral ma ko mu ni ko yar wees na ci moom. mu bàyyi ba mu am doom ji nekk liir bu bees mu yan ko indi ci yonent bi ni ko damaa bëgg nga yaral ma ko yonent bi ni ko kii yar wees na ci moom. mu ni ko kan fan la ñuy yaree. comme que kii yar na wees ci na ci moom. fan la ñuy yaree mu ni ko yar bi mi ngi commencé ci nga wutal ko ndey ju baax. dëgg la
effectivement nga tànnal ko ndey ju baax. donc foofu la yar ba di commencé. donc moo tax mag ñi. daan préparer nit ki. ci côté boobu. exemple tey xam nga Pape boo xoolee jigéen yu bëri sëyatuñu. am nañuy am yenn âge yi 40 ans 30 ans 36 ans. ba 50 ans sax te duñ mun a am jëkkër. parce que concept yi nga xamante ni mag ñi bàyyi woon nañ ko fi loolu lañ fi bàyyi ñun dañ leen defatul. mag ñi dañ daan def tey boo amee doom. mu toll ci sëy war a am boroom kër. da nga koy yebal kër ay mbokkam. waaw kër nijaayam mu dem fa gane ji. kër bàjjanam xam nga kër papaam bu ndaw. pour ña fa nekk di ay góor mën ko gis. xam ko peut-être xëy na topp si ko. bu ëllëgee ñu mën ko jël sax. ba ci sa doom bi sëyi sax li tax ñu ko daan wutal topp topp woo sax bu demee mën naa am ki leen gis ko fa moom it bu ñëwee mu topp si ko. donc yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan def. stratégie la woon pour maanaam jaay seen marchandise wala pour wane seen marchandise exemple. mais bu fekkee yow doo génn doo dem fenn doo dem say mbokk xamoo kenn tëju pour nga am jëkkër du yomb de. loolay problème bi léegi. loolay problème bi léegi nag. loolay problème bi. dina dajeeg des fois kon ni mbokkam la mu ne kii xam nga woon ni kii mi ngi fi nangam fekk na mu kër ga mu nekk mosoo foon a gane si moom it mosul la gane si. loolu dafa am solo li nga wax nii. li ñu naan jëlee seen doom yi di leen yóbbu ñuy dem ci yeneen parents yi pour xam fa. ñoom ñu xamante xale yi nekk xale yi. bu ñu màggee bu ko defee du ñu am problème mu choix. effectivement bu dee ñoom dañoo bëgg a préférer ci seen ay famille. loolu dëgg gu wér la. mais nag léegi jamono ji def boo ñu accepté réalité mooy ki la neex ak li la neex. léegi nag ci biir loolu ñu bëgg a xam nag léegi maanaam nit ki léegi nan lay tànnee maanaam si wàllum sëy. nan lay tànnee maanaam ki mu bëgg a sëyal ak wala moo xam góor la moo xam jigéen. nan la ko war a tànnee ba nga xam ni après du ci am jafe-jafe. waaw xam nga foofu yonent ñun comme que ay jullit lañ exemple. mën nañoo wax ni ki ñuy roy mooy suñu yonent. waaw te lim ñu wax lañ war a def. yonent daf ñu digal nit ñi. bu ngay tànn soxna exemple. mais noonu la valable ci borom kër. booy tànn soxla ne mu ni da nga xool ñeent bu ci nekkee bu la neexee benn bu la ci neex mën nga ko cee jël. exemple tey Pape bu la neexee nga xool jigéen gis ni dafa rafet. muy taaram nga xam ni kii macha allah xale bi rafet na trop ni ñu koy waxee. nga takk ko ngir taaram. su fekkee tamit nit ki bu la neexee nga takk ko ngir juddoom maanaam mu bokk ci famille bu baax. nga am yaakaar ci famille ba nga dem jël ko. waaw su la neexee nga takk ko ngir alalam peut-être xëy na am na alal wala yu demee noonu. donc gis nga bu la neexee nga takk ko mais yonent bi daal li mu ñu wax ni nee na jigéen su ma sañoon nag nga takk jigéen ngir diineem. maanaam ki am diine mun yooyu yëpp nag boo ko xoolee tànnaloo naa la nga xool ki am diine nga takk ko parce que nit ki bu amee diine rek ñàkkul dara. dëgg la mais nit ki bu amul diine nag moom mi ngi noonu mën ngaa dugg ci nit ci ngir taar ngir alal. yu demee noonu mais après mën nga caa génnaat. dëgg la comprendre mais bu fekkee da nga ko tànn ngir diine nag boobu nag nee na mooy soxna bu baax. mais noonu nga war a tànnee soxna ku góor ki tamit noonu ku jigéen ki tamit. noonu la war a tànnee borom këram. mooy li ma la waxoon sànq rek boo amee jiwu bu baax. am suuf su baax boo ko ci jiyee rek yàlla mën naa am ngeen am. doom ji baax muy récolte bu baax. d'accord waaye boo jëlee samba boy bu mel ni man. waaw wutal ko beneen koo xamante ni mooy loolu di taxawaalu. bu matul seen i njaboot bul xam nañuy mel donc moo taxoon. mag ñi daan yebal nit ne demal sa kër bàjjan nangam ak nangam sa kër nijaay li tax ñu la koy yebal mooy soo waree takk soxna moom it daan nañ am ni kii kat ci famille bi yaayam sëykat la kon doomam war na mën a sëy bu jaaree ci tànk yi yaayam jaar bu ko defee nag ñu daal lay ni demal xooli kooku te en général bu ñëwee dina mel ni yaay ji waaw li cëpp moom jigéen ñi sëpp seen yaay la ñuy nuru jam benn yoon nag dinañ kéwal des fois kéwal tëb doom jëbët waaw nag raar li sëpp kéwal bu tëbee doom ji tëb waaw loolu réalité donc noonu lay demee waaw loolu xam naa yi nga wax nag boo xoolee par ordre de priorité la ki am diine mooy nekk première position effectivement deuxième position ki bokk ci fay bu baax parce que kooku moo gën a jege diine ñu xam ne famille dañu famille bi dañu baax waaw ñoom macha allah bokk nañ ci yax bu rëy am nañ dignité nangam kooku ba léegi yow moom nekkul personnellement moom nga xool mais famille bi ko wër jàpp nga ni am na te dafa am solo parce que nit ku nekk
entourage bi nga màggee ñu entouré la nga màgg fa. da am ay jeexital yu ñuy def ci yow. effectivement nga xam ko nga bañ koo xam. am na jeexital. comme famille bi gis nañ famille bu baax la. moom bu yaroo ci biir famille ba. dañuy jàpp ñooñu dina am ay forcément dina am ay jeexital yu ñu def ci nit. te loolu après moo topp ci diine muy jikko yu baax. beneen position bi ciy tegu mooy ki nga xam ne am na alal. parce que boo xoolee jigéen boobu alal ñaare. góor gu mu sëyal la bëgg na ko. bëgg na ko waaw effectivement. parce que jigéen am alal am na alal ba pare. am na alal la waroon seen ci góor gi. léegi am na ko ba pare waaw kon góor gu mu sëyal la bëgg na la. bëgg na te bëggeel boobu dafa am solo ci sëy. c'est très effectivement important. li nga quatrième position bi di gën a suufee. mooy boo xam ne yow yaa xool nit ki xemmem ko topp ko ba takk ko. kooku nag après moom sëy bi day neex. risque la bu neexul mën na voilà boo xoolee dafa yenn maanaa sax di yow saa sax ni mu defee classement dafa am logique am cohérence. kon nag nit ñi loolu dañ ci bàyyi xel. léegi bu ñu jógee na ci loolu nit ki par exemple tey léegi xool na ko am diine takk na ko. wala ba xool na ko am diine waxtaan nañ ba ñu ba ñëwagum sax takk bi waxtaan nañ ba juboo léegi ba takk dej si foofu ndax waram na waxtaan yu waram seen diggante wala daal maanaam benn communication war a seen diggante wala ñuy maye wala foofu après bu ñu xasee maye léegi la ñu soog indi communication pour mën a xool ba xam ñoom am na seen profil dëppoo na. parce que nit ki mën na am diine bien sûr nga si am na diine. mais est-ce que dafa war a yem ci loolu rek est-ce que dafa warul nekk nit koo xam ne yéen ñaar seen profil. xaw naa am pour mu gën a yomb. am na jigéen boo xam ne ñenn yëpp lay boole rafet na boo xam ne fay bu baax am na xaalis. ba pare am na diine. ku am jël de waaye yombul. voilà mooy dégg naa li taalibe bi waxoon sëñ bi rek. di ko mën daal soxna su baax laa bëgg su am diine su rafet su am xaalis sëñ bi nag man su ma ko gisee jël di. waaw mais loolu ñëpp a ko soxla maanaam lu baax ñëpp a ko soxla. yombul la. mais bu ko defee nag xam nga sëy moom toujours Pape. li ma sama papa daan wax rek ni ñu nañ ko def yoo gis nañ ko wax moo ko jiitu. c'est-à-dire waxtaane bi mooy lépp. c'est-à-dire boo gisee sax nit ki naan la dañuy génn exemple. parce que donte charia sax nanguwul yenn génn yeeg yu demee noonu ak génn jëm fan. mais mooy ngeen xamante seen jikko. ginnaaw bi ngeen xamante ku nekk xam sa. jikkoy morom bala ngeen a dugg ci sëy bi exemple. ngeen xaw a miinante xaw a xamante. yu demee noonu bala ngeen a dugg ci sëy bi. donc bu ko defee foofu nag waxtaan da ciy baax. en général sax parfois boo xoolee bu dee góor gu am responsabilité. soo ñëwee ni ko damaa bëgg sa doom. foofu war nañuy éviter mariage forcé. waaw war nañuy éviter mariage forcé. même lu mu doon sa jarbaat wala sa nangam. bul ko forcé. ne ko demal xool ak ku jigéen kat su bëggee. su nga ñëwee ma may leen. waaw bu ko defee ñoom ñaar bu fekkee xasee bëggante na la. waaw donc boobaa maye leen mën na jaadu. mais nag jël kenn rek ñu bëgg koo may par force. day xaw a doy waar. donc bu ko defee nag communication boobu. avant ñu leen di marier ñoom ñaar. da ciy baax. nga xamante ni toujours ñoom daanaka lu ci 90% ñoom ñoo koy bëgg maanaam ñu bëggante daal dina neex a maye. waaw day yomb donc bu ko defee nag sëy ba bu ñëwee day neex. dëgg la donc mawadda ak raxma daal. waaw ginnaaw ba nga xool nit am na diine. mawadda ak raxma na fa. waaw cofeel na fa am. yërmande ñeewante. waaw loolu dina yombal. moo jaxala bay na ko mawaddatan wa raxma moom la yàlla wax. ngeen bëggantee moom. waaw te roof naa ci yërmande. ak yërmande ak kii. cofeel cofeel nag en général jigéen a koy yor. dëgg la mais yërmande góor a koy yor en général. naa loolu mën nañu ko développer sax ci deuxième partie bi peut-être. waaw incha allah bu sëy bi xasee taxaw incha allah. mais wa jaxala bay na ko mawaddatan wa raxma. donc bu mbëggante amee rek na yërmande am. na cofeel am. donc bu ko defee ne communication boobu moom. c'est normal ci ñaar ñi nga xamante ni dañoo war a sëy. kon loolu yaakaar naa am na solo comme daal bu ñu ko résumé moom. mooy kenn ku ciy ut soxna wala nga ut borom kër ku ne. tànnal koo xam ni am na diine wóor na kii moom. ragal na yàlla gëm na yàlla. loolu mooy priorité. voilà loolu bëreeti dana Pape. les gars yi xaalis rek la ñuy wër rek. intéressé na moom yombatul. yombatul dëgg la yombatul nag parce que tam affaire dafa bouleversement moom ci àdduna bi. waaw c'est que jamono finance lañ nekk àddina yi. xaalis lañ nekk. tey boo amee kenn du la bañal. waaw dëgg la tey Pape boo doo yor milliard wala nga nekk milliardaire yi sax nañu lay gàntu amul fenn. dëgg la de. mais boo amul nag. dëgg la de. boo demee moom dund sa xool. dëgg la de léegi nag bu ko defee foofu Pape. wala ñuy ñëw ci maye gi. waaw li ci ëpp solo nag en général bu fekkee ñaar ñu bëggante nañ ba pare. bala ñu leen maye li ci ëpp solo mooy can ga. waaw dinañ ñëw ci maye gi. waaw mais can gi avant ñuy maanaam fi may waxee can gi dinañ ci ñëw ñaari yoon. can gi avant ñuy maye ak can gi bu ñuy maye parce que fii ak bu ñuy maye fii ak can amul maye amul. mooy jàkka ja nga mooy jàkka ja mais avant ñu fay dem tamit li mu ci bëgg a leeral mooy.